أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk Sénégal moo ma yóbbante fu Sénégalais nekk ci àdduna bi rek ñu ngi lay envoyé vidéo bi di la laayee biir vidéo bi ñuy def tey nag muy vidéo boo xam ne vidéo bu urgente la boo xam ne vraiment kenn ku nekk ci yéen rek war na ko partager gaaw ñu ngi ñaan rek képp ku ko jot na ko partager ngir yàlla. Donc li tax ñu def ko nag dañuy jot benn vidéo boo xam ne ñu ngi ñu koy envoyé presque liñ ñu ko envoyé xamuñ nu mu toll muy vidéo boo xam ne ay saaga ñoo ci nekk ak ay wax yoo xam ne amul benn teggin. Donc ki nga xam ne nag mooy wax ci vidéo bi wala mooy saaga ci vidéo bi ñun loolu intéressé wuñ ndax nekkuñ pour juger kenn wala vraiment pour waxal kenn loo xam ne lu ñaaw la wala siiwal lu ñaaw wala siiwal lu bon. waaye dafa am lu ma jaaxal lool ñi nga xam ne ñooy jot vidéo boobu di ko partager man damay laajte ndax ñoom déglu nañ vidéo bi bu baax a baax wala ndax xool nañ ndax lu ñu war a partager la wala du lu ñu warta partager la. su fekkee lu baax la je pense que xam nañ, bu fekkee lu safaanoo ak mbaax la tamit xam nañ. ma gis ne ay mag ay xale ay muskalaf góor ak jigéen ñépp ñu ngi partager vidéo boobu pour lan man ni ma ko mën a tuddee rek mooy siiwal lu bon publicité bon. waaye tamit xam naa ne am na ñoo xam ne dañ ci jublu uññi sutura ki nga xamante ne moo def vidéo boobu wala wone benn partie boo xam ne sikk la ci ki nga xam ne moo def vidéo boobu ak bu ci mën a am rek benn baaxu ci ndax nag bon ki koy def lu bon ki koy def ak ki koy siiwal ñoo yem. kiy def lu bon ak kiy publicité mbon ñoom ñaar ñoo yem képp koo xam ne yaa ngi jëloon vidéo boobu partagé ko soo ko mënul retirer képp koo ko partagé woon na nga ko wax na ko dindi ngir yàlla ndax nag yow jaayoo jën jaayoo yàpp ba pare bëgg see taq. yow saagalu woo ba pare bëgg gàddu bàkkaar boo xamante ne day law di law ba xamoo bàkkaar boobu dina dem ba doo xam nan la toll. yow saagay jàmbur ak waxi jàmbur lan nga ci jottalee lan nga ci publier ba di ko dugal ci internet bi nga xam ne lépp loo ci dugal dootul dëñ ba ilaa yow mi diini. gars yi nañ xeetaat bu baax lu ñuy publier ak lu ñu warta publier. bu fekkee ne dafa am ñoo xam ne ànd nañ seeni ànd def seeni def ba xëy bés di tamante dëmm di saagante di waxante lu ñaaw ñun lu suñu yoon ñun suñu yoon nekku ci. ban njëriñ lañu amal ban importance lañu amal surtout jamono ji nga xam ne sénégalais yépp a ngi jàq ñépp a ngi jaaxle ku nekk di xool fooy jaar ba mucc. Sénégal encore une fois nañu xoolaat suñu bopp nañ bëgg lu baax nañ sàkk lu baax nañ siiwal mbaax te ñu dellu nag ci suturalante ndax nag yàlla ku suturaal jaamam mu suturaal la. kenn ku nekk ci ñun yaa ngi am benn sikk loo xam ne mu ngi ci yow yaa ngi am ay mbon ay wàññeeku yu nekk ci yow muy man muy keneen. nañ jéem a dem xool nu ñuy def ba tuub suñu yos te sikk yi nga xamante ne ñoo nekk ci ñeneen ñi ñu bañ ko toppatoo bañ ko xool ba koy gis ba koy siiwal ngir lan jubli ci tuutil doomu aadama wane côté bi nga xam ne mooy faiblesse doomu aadama. te nit ku yàlla bind rek am na lu nekk ci yow loo xam ne bu fekkutoon yàlla suturaalu la jaamu yàlla yi suturaal la kon dinañ dem ba foog naa àdduna képp ku ñu tegal sa film rek vraiment dootoo jar dara. te nag yàlla daf ñu bind pour ñuy suturaalante ndax nag moom ci boppam moo ne sama jaam bi dina nekk ci àdduna di wàcc yoon ma koy suturaal di ko suturaal ba mu dee ñëpp di xaar yàlla ne ma yóbbu ko safara yàlla ci yërmandeem mu ne ma koy suturaal di ko suturaal ba dugal ko àjjana
kon képp ku jot vidéo boobu ku am malchance ñàkk chance ba ñu yónnee la vidéo boobu ba nga yem ci wax yooyu nga xamante ne saaga la yoo xam ne maara day taali waaye na nga am fulla ak fayda goo xam ne yow it effacé ko te bu ko yónnee kenn. maa leen koy ñaan ndax nag li ma jublu ci wax di nag mooy dimbale leen laayee leen biir. man de duma ko publier, man de duma ko wone, man de duma ko nettali kenn ndax nag duma publier lu bon te duma nettali lu bon. kon maa ngi leen di ñaan képp ku jot vidéo bi nanga ko partager nga xoolaat bu baax wax jooju ndax lu ñu war a publier la lu ñu war te publier la ndax nag saagay jàmbur ak moyu jàmbur ak yàq-yàq jàmbur yow bu ci taq ba ciy am bàkkaar di sonal sa bopp. ñu ngi sant ñëpp di ziyaare ñëpp wax ji nag lu ci jub ngeen xam ne yàlla daram dëggul lu ci dëng nag maa ngi koy jéggalu ngeen xam ne ki doon wax ab jaamu yàlla bu xeebu la rek bu jugoon rek di dimbale boppam di leen dimbale waale waaw loolu rek la ci jublu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.